da nga wàccoo yow nit soo gindikoo da ngay wàccoo ak sa bopp looy wàccool mu ngi nga fii ci sa biir laylatul réere ma alxadri ndax dogal bi tàbbi ci yow inna ni ki ñun yàlla ansal naaw danaa wàccoo fii ci sa biir laylatul réer gi nga ma réeroon gi nga réere woon ci sa biir ak ci lu dul yow xadri kooku dogal la dogalu réere yàlla gi mu dogal ne tàqali kooku ak réere ko moom yàlla loolaay xadr mooy dogal ba mu ne laylatul réere googu nga ma réere woon xadrin ba dogal ba ñëwee da koo tuxal nga xam ma ci lépp ba am na noo xam ne mënoo koo waxee sax yàlla ci ni nga koy yëge ndax sañoo ko mu ne dogal boobu nag guddi googu nag xayrun moo gën mi na nga bàyyi ko alfu liif ak laam la bu dee firim saayir da ngay wax nekk alfu saara junni weer waaye déedéet alfu nga bàyyi ko liif ga allahu la faa ga fattu la laam nga laa ilaha illa la mu ne alfu liiful ilaah yi yëg-yëg la laam nga laa ilaha illa la ca ngay jaar fattu ñu ubbi la fattul ilaahiyee la mu ne inna fatana lak fatun mubin yaxfira laahu lak maa taqaddama sama ak xarab te loolu yonent la ko Muhammad la ko waxoon waaye ku ubbi ko ci Muhammad fooy ubbi ko waaye fa may waxee Muhammad ki gindi ko ci yàlla mënu koo xam parce que benn jëm rek la ko jox te Muhammad màkka la nekk dëgg la parce que màkkaanu laay fa la nekk su laayu tuxoo mu dem màkkaanul jasadiya parce que xalaqa aadama min waaye anaasu xalifatun yàlla waxut anaasu xalifatun fi turaab de fil ard la wax parce que xalaqa aadama min turaabin daa bind aadama ci suuf bind gëm ko bind lam ca jaxase boole ko moo tax ba mu jógee ca suuf sax moom aadama nekkatu suuf mais turaab la mais saa bu génnee leerug yàlla ga day delluwaat doon suuf moo tax bi ngay dund loo tëdd ci suuf doo xëy faxasu sa yaram wi ruus doon suuf waaye saa buñ la suulee yàgg-yàgg buñ gasaatee dañuy wax ne teggal yax yi dem fee demal Tuubaa dañuy gas bàmmeel tegg yax yi teg fee suul ba noppi tegaat ko ci bàmmeel bi suul lu tax tegguwun yaram ba jotatuñ ko delluwaat na suuf moo tax ñetti fan bàmmeel du fi ko jaam ñi teg bis bi seet ma wax ko bu fekkee ñetti fan bàmmeel mooy bi ñu la gasee dugal su tàpp la waa gaynde ki mu lekk ci biiram ana ñetti fanam ki tàkk ci taal bi ba jeex tàkk na mu ne xayrun moo gën mi ne alfi saharin xamal junni melokaan loo ca xam lu dul yàlla xam yàllaa ko gën ci yow xamal junni sëñ xaadim alfi saharin junni te lenn yàlla xamoo ko fa perte nga dee tàbbi sawara li may wax nag boroomu téere du ko firi de bu dee borom téere moom day wax na xayrun moo gën mi ne alfi saharin junni weer 8300 la yu teg ay weer mu ne tan na salu dana wàcc malaayikatu malaayika waruuxu ñu ne ak jibril déedéet waruuxu la wax waruuxu sa bopp la de fiihaa ci sa biir bi ismu tur yooya nga fay xam rabbihim mooy sa borom ka fay xam tur yi kii xam tur yi ci sa biir koo koy sa borom moo tax boo nee rabbana nit ñi ne nee na sëñ xaadim sama borom yàllaa la ko wax moo ne fii ci sa biir bi ismin tur ya rabbihim fii ci sa biir kay xam tur yi ci sa biir ka fay xamee tur ya rabbihim loolooy sa borom looloo yàlla ci yow ki fii xam xaadim xam fi ndënd xam fi sabar néew bi xamatu ko néew bi bu ko xamoon ne la bu ma dugal fii na ma soxna si gunge wala nañ ma tëral sama mat wala seetal ma sama yére gën a jekk parce que xamatu ko fa yàlla borom ba tuxu na fa mu ne kay xam tur yooyu ci sa biir nga ne ko ci la mu ne min kulli am nin ci mépp mbir nag lu tur di am ñu koy xàmmee rek ko koy fay xam yàlla mu ne soo ko xamee nag salaamun da lay jural jàmm hiya ba faaw xattaa mat la xil ba ana fajar la fi ñu toll nii lii fajar la
am yàlla daa bari fajar heure bii fajar la ci ñun waaye demal Amérique demal Siin demal Sappo ba xam fajar lañ nekk fi mu ne te yàlla tempsam ak heure am benn wenit la ñëpp a ko bokkale heure doomu aadama ak temps moo am différence mu ne daf lay jural jàmm ba faw xattaa mat la xil fajri ba fajar gii leer parce que yow ci fajar nga ne génn nga guddi amatoo guddi yow laylatu jeex na ci yow xam gi nga xam yàlla te di ko dund loolu mooy fajar moo tax la waaj a def yarub yàlla dal ko ka fajar ga ñëwal def na ko teraanga yàlla dal ko moo tax atte ko jafe ah mi ngi guddi te soxna yi xaj na da ci am ñu bëgg a kii 6 heures jot na kenn ku ne xam li ko yëkkati yàlla moo ma boole ak yéen lu dul yàlla boole wuñu sant boole wuñu askan boole wuñu judd boole wuñu dëgg moo ñu boole waaye nag ku bëgg njariñ da ngay jaay sa bopp ci biir dëgg ko ndax soo fi nekkee dëgg nekk fi dëgg tekk la fay ko fi nekk feeg yaa ngi fi daj sa bopp rek perte nga dëgg kon nañ leen góorgóorluwaat te xam ne laa ilaha illallah rek ci la jaam bi julli mu nangu ci la jaam bi woor mu nangu ci la jaam bi natt asaka mu nangu ndax kenn ku ne ba nga juddoo natt nañu asaka ci sa jëmm waa lu tax li nga bakkan bi gémmiñ gi nga doon dunde ci sa biiru yaay gan gémmiñ la et sa jumbux bi la kordool nan lañu koy wax du moom nga doon dunde waa lu tax bi nga juddoo ñu ne nañ ko dagg gaaw képp ko parce que asaka ga génn na waaye yow sa nit foo koy nattale asaka moom nga xam yàlla ne du ma génn asaka du ma génn muurum koor maam si waxoon na dëgg jaam bi xam yàlla na koy wax mooy muurum kooram waaye koo gindi nattal nga ko asaka moo tax ñu ne boo kooree ba weeri feeñ soo joxewul muurum koor ñu ne dañuy aj sa koor fan ñaareelu asamaan moom olof njaay lañ koy boo xam déedéet waaye ko tàbbe sa war a ca moom nga jaare ndax dañoo jël xam-xam ba def ko baati olof njaay ak baati nangam déedéet loolu xam-xam la de bu leen jombale seen bopp li fi newoon démb te billaay ci yéen la gën a leere ka ñu démb la coow lee bari rek mag ñi ñu naa seexal nañ leen kenn ku ci ne jës bu dong nga laal tey say sët sol dara soli kii du xugamti ku sëñ diwee sama maam ne ko man aadamaay sama maam rek sëñ diw ngay wax mu ne nga ne ko man aadamaay sama maam ci lañ bind sa baayu sëñ diw boobu ngay wax ah ñun koy suñ maam ñun ñëpp waa léegi ñun ay doomu lan lañ waa léegi kii suñ maam ak ñu doon doomam ñu koy tàqatlee nit ñi duñ ay doomi aadama jëmm yi ñooy doomi aadama yi nit moom doomi kan la te ci yonantee noonu la ko yàlla tàqalee de parce que daf ne Isa ruuhu laay nga dem ca chrétien mu ne Isa doomu yàlla la kaddu gaa ñaaw rek waaye la ko Isa wax loo da ko desee xam rek te la muy wax parce que Isa ruuhu laay lañ wax Isa leeruk yàlla leer kay fa mu jóge fa la dëkk waaye Muhammadu xayru xalqullaahi Isa Muhammad ci lañ ko bindoon te moom moo tax ba muy wax mu ne beneen yonent dana ñëw sama ginnaaw ñu ne ko mitu moom bu baax da ismoo Ahmad loolu rek a tax ñu ne ñun Ahmad la ñu waxoon waxuñu Muhammad pourtant am na góor yàlla bu mu dal gindeeku ba noppi dellu ca place ne fii la sëñ bi waxut fee amut fu sëñ bi wax fi nga yëg mooy dëgg na fexee leer rek te tegu ci liggéeyukaay ba ah góor yàlla yi mi ngi guddi bët set na te ñu ngi daa bari kon ñu ngi siyaara bu wér di wax ne suñu xol sedd na barke laa ilaha illa nekkul sax lu ñu waaj maam Cheikh sax bi muy baas maa nga naa ko maam te ngaa def benn baas rek ndax man waxuma ko kenn dañ ko oyofal te it na leen wóor ne man santuma kenn ngir jëfal waaye ñee naa ki mën a jëfal yàlla ndax mi ngi daggal boppam ba nga denc ca banque ba awma lu ma jëfale yàlla kenn ñi mewu ko wax yàlla jaralu ma jëf ji ma koy jëfal moo fi am kon na leen wóor na yéen góoraay lu ngeen jëf agsi na bis bii de maa ngi giñ ci yàlla ne ab soble xaw ma fu ñu ko jënde
damay toog sax ba bu yàgg moo bàyyi Mouhamed ñoom su bu fi dara kii bu kenn leb lu fi nekk wax lee mënuma lépp yomb na su yombee kon yéen ñi yëg yéen a ko yombal ndax noyyikat bu yombee kay noyyi ca biir moo ko yombal waaye kii nelaw ba yàndoor xàmmewut gu nelaw noyyi gu naq rek gu neex yàlla bu leen yàndoor ci xam-xamu xam yàlla ndax day tax duutoo jëfal yàlla te ku jëfalut yàlla ñàkk nga kon ñu ngi gërëm bu wér ñu ngi gërëm di sant ñépp nag bawuñu kenn di wax ne kat lépp lu ngeen fi gis jëfi góor yàlla barke laa ilaha illallah lépp nag kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp waaye kenn ku ne na nga delluwaat ci laa ilaha illallah te topp xam-xam bi tamu leer la ndax mooy sa njëriñ te man de wóor na ma ne fii am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne boo leen joxoon rajo bi tey la ñuy wax ci pays yàlla bi nopp bu ko déggee dana ne kii fan la rooti ñi nekk fii laa la wax ñoo xam ne soo leen waxee dañ naa man gin ci jikkoogu ma waaye gindiku nañ yëg ñu rek tamit dëgg barke laa ilaha illa ñu gindi sa roo ci leeru dëgg waaye toppal sa bopp tamu leer la ñu gindi la ci jëmm fii xam-xama fi am te li may wax ñi koy dégg ci rajo bi fu waaye xame ñëwal xam-xam moo fi ne dëgg fi ne leera fi ne ga yàlla joxoon yonentee jox ko ñu doon defare barke laa ilaha illa moo rofu ci jëmm yi fi ne dañoo dem ba weesu di ko wax sax am na loo xam ne ñu mënuwuñ koo sax wax bañ naa ko ba léegi billaay wallaay gëj naa woon ci kër gi di ko gindi dama lay booleeg jaam rek mu tijji la fa nga ne te kuñ ci tijji bu wootee la muy yëg dëgg la te man lu ma jaam defal lu defaral ma nit ñi defaluloo ma dara loolooy li ma gën a bëgg ci kaw suuf koo gis ma fonk ko rek yàllaa na ci dundam te nag kenn ku bëgg a xam nu yàlla toll ci yow xoolal yow ni nga toll ci yàlla waaye koo xam ne li sa jëmmu lekk moo la gën a far li ngay lekk ci yàlla aka bari am na ñoo xam ne boo xëyeen woo leen donc ne leen 2000 lañ bëgg dañuy jënd ab tàpp ñu ne sa waay gars yi seen laaj bi daa bari waaye bu bëtt téléphone am yàqoo dana ko jaayante ba jënd ko 4000 waa kooku lu ko yàlla jaral lan la ko jaral ay nit daanañ toog fii naa sëñ bi ñaanal ñu am koom bis bu set ngeen ko daan dégg ci baas yëpp ku ko ci am ñàkk yàlla ña ko ci am genn wàll gi ñàkk nañ yàlla boo xëy maa yàgg ak sëñ bi man kenn yàggut ak man dëgg a yàgg ak man lu waaye am téye bu ñu leen naxante tawaar wii biñ jógee Gosaas ak léegi ba fii may wax ak yow juróom fukki nit ak ñett jokk nañ fi ci lu ma xam man weeru koor wii rek laa la wax de bi mu tàmbalee ak léegi maam mais bu ma naan jërëjëf fu ma war a dem mag ma fay demal ma nga nee waa Njoob ak may dégg day jóge fii dem Njoob nekk fa ba fajar tudd yàlla ànd ak doxaat dugg oto ñëw te musuma koo jox paas yow bu la nit rombee sax nga ne damay jaay affaire billaay yaa ngi perte ku dem université dem leen lu waay xam ñëwal ci ñi jóge université ñu taal la ci yàlla tarbiyawaat la gindi la ci dund dund mooy yàlla yàlla boo ko amee sa dund lay feeñ du feeñ ci sa melokaan du feeñ ci sa kan sa dund lay feeñ mën a wax yàlla amul njariñ mën a dund yàllaa am njariñ wax yàlla yomb na de ku ko dégg nett na waaye dund yàlla loolu du lu ñuy for kenn ku ne la nga ci yëg rek ngay dund kon ñu ngi gis taxawaay bu wér di sant it waa diaspora bi di sant maam Lam bu wér dama koy wax
am naa nag ku ma wax toog ci sama néeg ma laaj ko yow nangam mu naa ma gaa yi nee nañ maam lamp nangam dal la ma leen gën barke laa ilaha illallah ñu koy wax billaahi la si moo leen daq jaayante ci yàlla waxuma la ci alal de mais ci ruuxam te nekkoon nañ feek moom fii laa la wax yorut ndekk mu nekk feek ñoom di jaayante ci ruuxam yàlla nga ne sugg-suggalal naan ndox looloo ma tax a toog duggal ci suuf si nga dekki mu jariñoo la dafa bëgg yàlla te foyewu ko tagguma ko pour lu mu am de parce que man mënumaa yor fa mu nekk la muy jaayante ci jaam yàlla ci fépp nag laa la wax ci Europe di ko def ci xam-xam di ko gindi jaam ña fa ne billaay wallaay ñi nekk ci ron gi fii defuñu dimanche bu jot dafay def kuréel foofa France Espagne ñëpp a cay dugg mu leen di gindi di leen yéege du xaaj du jeex laa la wax ku bëgg ngërëmul yàlla da ngay jëfal yàlla sëñ Abdou Lahat sëñ Tuubaa dane sant ku la deful dara mu ne ñàkk fayda la du ngor sax ci jaam yàlla sax bu ñu koy sant dañoo defal bu la sàkkee defalu la loo koy sant waaye defalub yàlla mooy mu delloo la ci boppam waaye du xaalis de kon jërë ngeen jëf yaayam a nga ne di mag lu xew moo nga fa du yëngu yàlla yow nga nekk gone su yàlla wootee boo mënee dem boo mënul dem boole ko yor sa gémmiñ da ngay perte dee tàbbi sabara yàllaa ngi fay de ca ko yàlla fay na ko jàmbu jóob yàlla fay na ko ba fay ko ci meloom bu firee genn ba loo doon def nga bàyyi ko bu sabee nga déglu ko njugub yàlla fay na ko ci lu mu ko fay waaye xool ko day wékk tànk ya di sama boppam ba noppi yàlla defal ko lu doy waar lii naaw yëpp njugu ba ciy gis baax comme jigéen lii raam ci suuf yëpp unk moo ciy gis baax comme jigéen lu ko andi waaye lépp lu yàlla sàkk muy bàyyi ma day daanu mbir fëreen li ñuy wax mbir fëreen nit ñi di ko daan léeg-léeg lépp da koy daanu bu weer wi leeree ba mu des ndugub gars yi dañoo defe ne xam-xam bi ay taqale la wala ay làmbaatu déedéet lu sa bët tege te xamoo li waral loola dese nga xam-xam demal nga tar bi juwaat loola moo tax saa boo defee ne jeexal nga ko rek yow booba ngay doog a tàmbali ci jaahiliya réere ko kon nañu góor xam ne Serigne Touba démb gindi jaam ñi delloo leen ci seen borom rek la fi doon Cheikh Ibrahima Fall démb ca Serigne Touba ñu ne mooy baabul muridina kon ku fa jaarut ne ko goo muridullaahi waaye moom lu ko defoon ana caabi ji ko tijji woon caabi jëm laajoon Sëñ Touba mu jox ko jën caabi la utu génnuma sama kër ndey ak sama kër waaye lu dul gis ko xam yàlla te man ma caa àggale la ko wax de waxu ko man ma koo xamal lu bàyyi xelam ko waxut xam yàlla te man ma ko ne ne ko génnuma sama kër ndey ak sama kër waaye lu dul gis ko xam yàlla te man ma caa àggale ak jafe xam yomb na waaye àgg ca la nga xam a jafe fii ku xamul milliard dafay am waaye xëy leen àgg ci milliard def ko sa poos bala nga àgg ci milliard boo moytul say daal la dagg mbaa nga dee bàyyi ko fi moo tax àgg mooy dëgg saa boo àggee nag da ngay jeex soo jeexee doo fa ne fa nga jeex rek fay ne damay wax ne góor yàlla gu ne war ngaa mën a fexe mel ne suukar saa bu tàbbee ci ndox dafay jeex jëmmam da koy ñàkk waaye boo ñamee ndox xam ne suukar añ ci de ana suukar si ma tegoon fii gisatuma ko nga yëkkati pot bi dañ naan ci la ko xale yi sotti jëmmi suukar réer na de waaye melokaanam du jeex waaye xoolal jëmmi ndox moom des na fa waaye caf kaam tuxun pour yàlla da ngay fexe boo demee ci sang sa caf ka tuxu waaye melokaanam des ci sa biir ku la ñam-ñam sa sang waaye ko woon ginnaaw mu ràññee sa sang mu ràññee la kon ñu ngi siyaare ñëpp di wax ne suñu xol sedd na guy tey moom waxtaanu góor yàlla rek la woon bu neex a dégg na waaye soññee la waaye maa ngi woowaat ñëpp ci laa ilaha illallah loolu rek laa
ku bëgg leneen lu dul laa ilaha illa ku bëgg lu dul yàlla mën ngaa seeti ku ko am awma ko man yàlla laa am te laa ilaha illallah laa am ku fi jeex ñu jeex ci sa biir te foo dem ñu bëgg a jeex ci yow barke laa ilaha illallah te am na ñu ne fii umpale wuñ ko kaddu gii ma yor di ko wax ca kanam danaa toog at du ma wax benn yoon laa ciy wax ndax damay gis ñoo xam ne damay fees ci seen biir ba la ñuy wax mooy gën a ñor la may wax te tàmbali na de billaay laa ilaha illaahu fii am na jëmm yu fi ne ba ci jigéen ñee am na ci ñoo xam ne bu dee péyib yàlla rek suñ la ko lalalee nga waaru waaye man xam naa ñu ci bari boo xasee toog duñ ko mën Baye Ousmane mi yor wantaay gi rek fan yi dégg naa ñuy teg ay waxtaanam te pourtant dëkk ba mu nekk moo fay defare di fa gindee moom mi yor wantaay moo fay defare di fa gindee laa la wax bari na ñoom gindi de mi ngi nii taxaw te mënoo koo xam ci moom waaye ku am dund la parce que ci suñu biir la ne kon gërëm nañ Baye Baba yow it jërëjëf keroog ba nga fi sa tànk wàccee ba tey yaa nga ci ñun billaay wallaay ma nga ne musumaa yàqal musumaa boole moom du ma denc ko wax koo dégg mu naal daa yaree di ko rek daa ñeme dëgg dama ne leen ñi fi nekk ñëpp xam ma ci Sénégal billaay la si fii ak Daaru Salaam bu ma ñëpp ba woon bu màggal gi del si waatee nga ne xanaa picc yaa nekk ay nit ñëw fii dañuy ñëw neex naqari parce que place bu yàlla la te bënn na te nit ñi dañuy naan si nag dex yàlla du ko bënn mukk te mala ya naanuñu ca neex naqari la waaye nit ñi danañ ca raxasu danañ ca togg ku yaakaar na waaye billaay lii war naa yee nit ñi amul fenn fu ñu ko yëgle waaye ñëw gi ngeen ñëw jàpp leen ndimbalul yàlla nit gën na leen a jige te ñëwut da ngeen a defe ne maay jëfloo jaam ci waxtu yu ma sooba ci ni ma soobe laa koy jëfloo ku ma ci noppee bëgg a jëfloo nga fàtte dootu bu la bàyyi moo xam ne nañ dem sax nga ne kii dafa dof damay tardé bañoo maa bañee ci sa biir moo tax léeg-léeg nit laaj ma ni sëñ bi diw nangam man la ma koy bëgg a wax du ma ko mën a wax parce que damay xam ne bañut maa bañ Iblis bañalu toon yàlla su jóot de yàllaa namme woon ci moom utal opposant Aadama waaye bu neexoon yàlla mu mel ne Jibril ndax moo ko ëpp màqaama te moo ko yilifoon waaye il faut mu utal ko opposant pour xam ki muy bind kan la ah xool ko ci réew mi rek Macky Sall bi mu ne danaa rey sama opposant yëpp moom mujjul rey boppam moo tax ku ci yàlla roof kàttanug jëf sante ko sa bopp sante ko sa borom nit bëgg naa jëf ëpp la kàttan ëpp la pexe ëpp la man-man su jëf jotee mu lànk waaye bu jëf jeexee mu réccu barke laa ilaha illa waaru Baay Xaadim ku ci nekk jëfoo boo wéetee réccu nga ko ak koo mën a doon man yoreelu ma leen bor dama leen di fay billaay la shit dama leen di fay ci seen jëmm yi laa wax man maa ngi dund yéen a ngi dund xool leen lebu ma leen ay bor ñaanu ma jaayante gi dañ koy fay yeesalaat leen kurus yi bu ngeen fi jógee te tudd laa ilaha illa te yëg ko góor yàlla yu bari rus nañoo sax yor kurus nit ñi di leen gis pertement fa la yam man ana kan ci yéen moo ma mas a fekk ma toog te yoruma kurus xanaa tuxu soo waxee ñu ne Sénégal ñaanu mag ñu baax ñi moo fi nekk moo tax xéewali or ak pétrole tàmbale ñëw du ñaanu mag ñu baax ñi ñoo fi ne tey di nga ne fi jaayanteel yàlla ci sa jëmm ji ba jëmm ji furu ñu denc ko yaxe yàlla def ko waaye yow feer jël sa deret ji defal la ko pétrole jël sa yàpp yaram wa soppil la ko or nga bëgg fee toog yow ba ko waajay jëf démb nga lànkoon tey mu ñëw indi melokaan wa soppeeku mu ñëw toog sa kaw nga naan tubaab buñ xoola buñ ñu fontoo autoroute bii ku ci jaar fay waaye am na ku ciy jaar te du fay de te ëpp lam cay am boo yeexee sax ñëwut Sénégal góor yàlla fi mu jaar jaayante ñaqam ba defaroon bilaay bu ëllëgee ñaqam woowa teraa ngay fayeeku la ci moom day tëdd ñu koy fayee autoroute yi yoonu góor yàlla la démb ña fa jaaroon jaayante démb ñoo dem tëdd dikk
wëlbatiku dikk defal ñu ko fi ñu ciy jaar di leen ko jox ñu koy dund du ñu liggéey ci taliba du ñu fa toog ci gise ya te loo liggéey yët leen benn waay yor rajo bi naa la tubaab bi bu dee dem sawar te yow mi jëndal jàkka ji rajo ñu ne la jàkka ji luñ ci noddu yàlla fay la ko waa ki am xam-xam bi defar rajo yi nag yow 130 000 nga jënd rajo yi andi ko waa ka jël dagg ci boppam defaral ay rajo mën ko jënd yóbbu jàkk ñu ne allahu akbar jaam ñu dégg ko nga ne kookom day dem sawar waaye yow mi for 100 000 francs dem jënd ko da ngay dem àjjana te jaam na moytu yàlla tasaare ko de fii laay waxee te rajo baa koy jot du asaar de te tubaab bi lépp lu mu defar ci boppam la ko jël fii lii ay siddit lay tegtal te lu fii li bari ba rajo bari bu ànd ci ko làmmiñ doo ci wax làmmiñ wi bu ñu ko daggee rajo yi na jar 2 millions bul am micro doo kàddu waaye amal micro te bul ami nopp boo kàddoo kenn du ko dégg te lenn lu ci nekk méngoo na ak sa melokaanu jë fañ ko jëlee kooku fan la toog démb ba tàmbali jël jëmm ya ko bañaloon démb di leen tasaara di ko defaraat di ko utiliser woo pour mën a doxal mbiram dañ ci bawtaw gërëm nañ waaw laneen la tey ñu ngi suñu xol dafa sedd ci yéen barke laa ilaha illallah ñi ñëw ak ñi ñëwut ñi man ak ñi mënut yàlla na yàlla mënal ñëpp ba ñu yëg yàlla te di ko jox seen bopp képp ku jëf na la wóor na sa jëf a ngi fi billaay la si dama koy waxaat man mii toog amut lenn lu ma xam ci bis bi ba mu tàmbalee léegi billaay wallaay doomu soble laa la wax buy jar juróomi dërëm maam Cheikh ñoom ñi laaju ñu ma ko ci kon sant nañ di soo ñaan ñëpp ca liggéey ba man de xaaruma kenn danaa leen liggéeyal danaa def ci yéen xam-xam danaa def ci yéen leer danaa def ci yéen dund ku dellu si baax na ku dellu si wët yaa xam amu ci problème waaye lu fi waaye ut si de maa la ko amel te danaa la ko jox waaye tolloo du fi am de ndax tolloo mu yàlla sax jaam ñu tolloo magalaay kay tolloo wuñ ci kanamam di aadama ak awa sax yàllaa leen bind te tolloo wuñ te dañ na aadama la bind waaye awa moom bind ko ndax dañ na ci faaruk càmmoñu aadama la ko bind kon koy bindi wu ko ci rek caa dagge boo xëy ñu ne la góor ñi seen faare càmmoñu moo gën a néew ana góor ña ndax sa jëmm ji mooy góor ñi moo tax sa kurus ga nga am ca subhanallah alhamdulillah laa ilaha illa allahu akbar mu am biir am biti subhanallah tudd sellug yàlla ga billaay ba nga ñëwagut soo ñëwee dangaa war a tuddug sell ga te bi nga ñëwee jël si alhamdulilah moo la ndax nit a ngi ànd ak yow te jël si wut kon alhamdulilah nekkut ca moom te bi nga jël see lañ la jox laa ilaha illallah te laa ilaha illallah bi la ci génnee allahu akbar teew na ci yow koo gis jàpp nga ne yaa ko gën a màgg moo tax koo indi ngay ut waaye wuroo kenn ku la yóbbu te ñi jàng fii nasaraan jàng nañu fu doomu aadama di tàmbalee yàlla xanaa xamoon ne gémmiñ lay njëkk a bind ci doomu aadama gémmiñ xaj na nag am nañu def fii médecine te dañ ko xam ndax man damaa defut loolu yàlla gémmiñ la njëkk a bind ci nit gémmiñ gi lay njëkk a defar ba noppi xoolal gémmiñ lay mujjee mottali ci doomu aadama gémmiñ la ci mujjee mottali booy judd léppay mat ba mu des gémmiñ bañ na ko ba judduwaalee bañ sax dañuy gaaw rocc ko ne yi dindi leen ko ndax lii gaaf la lu tax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ndax suñ ko toppee pays bi day sori te dana am ñoo xam ne la ñuy dégg dana nekk ci ñoom loo xam ne mën naa dem ba dëpp fañ tolloon ci yàlla parce que day nekk leneen fi yàlla rek lañ fi soxla te moom lañ fiy wax te saa bu xëyee dafiy gën a bees di fi gën a yees di fi gën a kawe ci kenn ku ne nañ la ko yëgale ci lu dut say nopp nag laax di la ko yëgal góor yàlla yi toog léeg-léeg góor yàlla yor kursa ba mu yàgg la muy yëg bis bu ko waxee waa koñ ba dajaloo jëli yet duma ko ne ko yow da ngaa weddi fekk weddi wu dëgg la weddi ak wéet bokku daa wéet ci yàlla xoolal ko bu ñu xëyee luñ la wax boo xasee waxtu yi ñu ne dog jot na fi mu ne ci suba gi dog lekk jot na lañ la wax bu ngoonee ñu ne dog ñàkk lekk jot na
dog lekk jot na xaama ko moom waaye dog ñàkk a lekk jot na góor yàllaa ko moom moo sañ a lekk lu ne te kooram nga du yàq ndax ginnaaw ba timis jotee ñu ne dog jot na ci Ndakaaru ak li ko wër loolu la gaa yi di wax de ñu ngi gërëm ñu ngi sant ñu ngi gërëmate ñu ngi sant suñu xol dafa sedd ci yéen ñun bu ñu toog ak yéen dañuy toog ak suñu bopp dañuy yëg suñu bopp góor yàlla lii rekk la am bu ngeen gisee buñ duggee ci baas bi léegi soxna Wali wax léegi góor yàlla bu ŋànkee laa ilaha illallah dafa war a yëg ne moom ŋànk na ko bu mu yëg ku ko ŋànkale ko moom na ko ŋànk mooy dëgg ñun soxul woyuñu feccuñu ndagar walliwuñ dañuy yëngu yàlla dañu góor si kal doo dégoo ndigal neex mari jaalu nii la wanaalu moo xew ci suñu baas yi ñoom dañuy neex mari jaalu nii la wanaalu waaye nag waxtal xanaa yi neex ma baax na ari jaalu góor yàlla nii la wanaalu gëj mën a dañuy yëngatu moo tax bu laa ilaha illallah jógee nga dégg kàddu ga xiin ma jóg bant ba jóg der ba jóg buum ko jóg yow góor yàlla bi déggoo ca lenn lu ma yëngal jëmm képp perte nga der daa fayeeku si bant fayeeku si buum fayeeku si yat fekk leen fa wan leen liñ fayeeku lan la ñooy caatab bi suba nag parce que bant ba yaa nga ak moom moo tax nga taxaw taxawaay bu dëgër ku ci amut yax doo yëngu buum ya yaa nga ak moom ku ci say siddit yàqu nga la fañ ñu ne daa paralysé bant ba sa roogaa bu fa nekkul du ko yëngal ndënd bi lu mu xumb xumb bu fa bant ak bu fa galam tamit du yëngu na lépp daja ci yow bu du nekkul du yëngatu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh tàggoo nañ fukki yoon ak juróom-ñett ñu ngi jégglu bu baax a baax yàlla na yàlla gërëm waaw billaay wallaay lii mooy tàntu góor yàlla dañuy yëngu yàlla noppi waxtaane yàlla ñibbi dund yàlla maam jërë ngeen jëf yéen ñi ci waañ wi jërëjëf waa Gandigal soxna Seynabu maire Seck jërëjëf soxna Khady Seck mais ba may njëkk a tànt fii mel na moom moo fii jigéen ju doon toog ci bas ba di yaayu Seydina Aliou lu ne mu dégg te ba tey mi ngi fi di sant Gandigal gépp nag aw ma fayu ku yàlla bind du ma wax nag amu leen sama fay waaye man de aw ma seen fay parce que fii Gandigal ñun ñooy wax Gandigal séeréer yi ñoom ñoo ko sanc ñoom Baye Aliou waaye dañoo muntoon a wax gindi gaal la ñu ne Gandigal gindi lañ mënta wax ñu ne gandi booba ak guy gu mag moo nekkoon fii xanaa xamu leen ne fii dex la woon foo gis suuf rek ndox fa nekkoon waaye tàngoor day ñëw tuxal ndox suuf ñëw tuxal tàngoor nit ñëw dëkk seen jëmm yi rek ci ndox la njëkke tàngoor tuxal ko tàngoor wa ne fa ba mu yàgg ñu ne soxna si yaram bi daa tàng ba mu yàgg suuf ñëw tuxal tàngoor wa asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi jégglu ndax suñ ci duggee rek duñ jëm te jant bi leer na kon ñu ngi ñaan waa Gandigal di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan suñ borom mu barkeel leen de gërëm man Xaadim Mbàkke maa ngi gërëm chrétien yi Gandigal yëpp man maa ko wax yëpp nag bawuma kenn communauté chrétien bi maa ngi leen di gërëm lu fi xew dañuy àndandoo ñëw ne chrétien yi Baye Xaadim lañ ba suba yow nekk fi jullit bañ a nekk jullitu Baye Xaadim moom mu doon chrétien Baye Xaadim bu subaa ngeen daje da ngeen wuute ci jëmm ba nga bëgg a nekkaat lim nekkoon te jot ko tëla yow de mën ngaa nekk man ko xam amul sikki di mu jëfandikoo la rek parce que ki la ne man chrétien laa nga xiil ko di moom Baye Xaadim woote laylatul xadr woote gàmmu woote màggal mu ñëw takk ndigam teg ci nam nekk ca taal ba noppi yokk jox jaam ñu lekk yow nga ne jullit laa romb ñooñu gëmoo ca dara jariñoo woo ko te naan Serigne Touba laa gëm du dëgg ci yow billaay wallaay jamono ji ku gëm Serigne Touba te jëfoo ci waar wi ba ca kanam kon jërë ngeen jëf ñu ngi gërëm chef de quartier ak mboolem mag mu fi nekk di gërëm suñu yaay yi di gërëm xale yu jigéen yeeg yu góor yëpp waaye naax leen waa Gandigal de fii de ca kanam kër gu ci nekk laa ilaha illa dana doxantu ci sa kër góor ak jigéen
te jigéen ñi it nag xale yu jigéen yi jàmbaar lañ bëgg nañ lu baax na leen ñëpp jàppale ndax na gën a tey mënoon nañoo woote la neen bàyyi tàqaa yow it jërëjëf gone yu ndaw yi ma jox moo leen di jàngal alxuraan dëkk bi yëpp xale yu góor yi fi jokk mi ngi leen di yaatalal di sant ñëpp bawuñu kenn yéen góor yàlla nag amul luñ leen di sant dañ leen di xool rek gërëm Baye Mohamed gis nañ coono Pape ñëpp ci suñ tuddee kenn tudd nañ ñëpp nag la taxoon Sëriñ Tuubaa waxoon Limaamu Laay ñu ko sa woote bi ndakaaru lañ koy jariñoo te moom it la taxoon ba mu jógee ca géej ga wàccut fenn lu may dem wàcc ndakaaru gis nañ ko ci waa Dakar la muy xat ñoo dàq dund yàlla ñi ci des man jaaxal na ma lool jërë ngeen jëf gis nañ ñëpp waaye nag yàlla na ngeen gis seen bopp te bañ a gis seeni jëmm maam Moussa yow it yéen waa Ndiob ñëpp sant nañ Baye su lay fay Kaolack sant nañ ñëpp Baye Mor maa leen ne kenn ku ne fu ñaari Noorul Xaddim dajeeti nañu def kuréel ci seen bopp di yaatal yàlla ku ragal a wax li ma yor mën ngaa toog dund ko sa néeg te xam ne yow bokkoo ci liggéey bi wax leen li ngeen yor ku nangu gërëm leen ku bañ gërëm leen jërëjëf di sant it ñi ci kër gi ñëpp soxna yi jàppoon ci liggéey bi di sant it suñu waajur bi ci kër gi bu wér di ko ñaanal yàlla gudd fan ndax daa ragal dee ak ko ragal kon ñu koy ñaanal soxna si gudd fan waaye billaay boo xamoon xam ne sa fan wi jéggi na guddi ndax ëmb nga ñu ca biiram te ñun duñu gàtt duñu jeex waaye nag bisa ngi ñëw boo xam ne la war a mureeku jëm bu mureeku wut teyit suba daga del suñu murit la ko parce que ku mureeku wut ci jëmm dem ci yàlla koo mën a jur ak ku la mën a jur da nga dem ci mbooy ga mbooyog yàlla gi amul tur ak askan ak ndey ak baay mbooyog yàlla gi dëgg fay tàqaleeg jàmm yàlla nañ ci yàlla musal jërë ngeen jëfati kon ñu ngi sant ñëpp di gërëmati ma koy wax sant maam làmp bu wér moom xam na ne santuñ ko ngir dërëm waaye jaayanteem ñi fi nekk fii xam nañ ci dara ñiy dégganteeg moom xam nañ ko waaye moom du jong yàggu fi de waaye jaayantekat la ci yàlla ku bëgg yàlla la man jàmbi bu bëggee yàlla damay ñor jërë ngeen jëf Baye Cheikh jërëjëf yow itam fu ñu nekk fekk nga ñu fa waaye doo ko réccu de barkel laa ilaaha illallaah kii teew ci suñu baas du yem mukk ak ka fa teew te bisa ngi ñëw boo xam ne waxuma la ñun de waaye ñu defar ñu war a defare nit dana xëy bëgg a teew ci ñoom mu tël parce que duñ la jox ndigalul dem fa sa kattan ga la ñuy téye parce que doo am njëriñ maqaama añ fa ndax fii ku fi añ rek kon toppaat leen laa ilaaha illallaah maa ngi leen cay soññ na góor yàlla day sikkar góor yàlla day fikru góor yàlla day bëgg xam-xam te di ko waxtaane ku ragal nag bul sikkar bul fikru toogal ma téyal la sa roogi nga dee ñu tàbbal àjjana àjjana am na ñu fay dugg génn dem sawara am na ñu fay duggaat génn ñëw àjjana xet gi mooy tax nga xam ne ñi sawara lañ jóge waa ana góor yàlla yi gindeeku ndax ñu ngi xàmmee ñooñu jërëjëf yàlla na yàlla barkeel Baye Pape jërë ngeen jëf ndax ni ñuy waxee waxtaanu góor yàlla moo tax pays boo cof rek boo ca tàbbee doo ca mën a génn te dañ cey bañ a lap te naaj na yàlla na yàlla gërëm ñëpp yàlla na yàlla barkeel leen te barkeel na leen ku am kàttanu mën a ñëw ci baas bi barke dab na ci yow barakatul lisaani daam barakatul alam barakatul noor barakatul jasadi yaam nit ñi nag barakatul jasadi yàlla lañ lay ñaanloo mais barakatul noor moo mat a ñaan jërëjëf ak saa yàkkoon yàlla na yàlla barkeel ñu ngi yeewu ñëpp waaw di leen ñaanal tawféex di soññee ca ku ko ci man nag lañ wax buñ ko ritee dimanche ba ci njëkk ñu daje ca liggéey ba ku ko ci man ku ko ci mënul jéggal nañ la wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya Allah ba la ilaha illallah la ilaha illallah ba la ilaha illallah la ilaha illallah. jërëjëf ñoo ngi sant góor yàlla yëpp di sant it Alxadimiya TV ak waa Nuurul Xadim TV di soññ ci góor yàlla yëpp it ñu abonné ci site bi ndax loolu it day doxal liggéey bi kon ñu tàllal loxo yi sang bi ñaan bismillah. Allah góor yàlla yi ku ko mën nit nga jàpp ci bagage yi ñu yeesal la ñu war a yeesal balaa góor yàlla yi di yeewee ko ku ko mën rek nga jàpp ci ñu dajale bagage yi yëpp daal. La ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah ya Rab la ilaha illallah la ilaha illallah ya Rab la ilaha